dafa laaj solidarité wone ni ñu nag waree ñoo bokk xeex bi te ku jóg pour jàppale xalifa ñun ñëpp war nañ jóg ànd ak yow dóorandoo seytaane amal ñu ndax seytaane daa bëri doole te seytaane mooy nguur gi xam nga li Sidy Lamine Niass waxoon sostis dañ lay sosal yóbbu la yoon toj la yow xamoo nu mu demee doo sax comprendre noonu la jëlee Bamba Fall ni tentative d' assassinat dafa jógoon pour rey Ousmane Tadol Dieng. Tadol Dieng bind plainte ni Bamba ak ñi mu àndal dañ ma bëggoon a rey. Kilifa bu toll noonu Pape Soilis bis boobu la génn ci kilifteef wane na ni moom matul kilifa parti. Parce que kilifa bu demee ngeen baal ma ci kàddu gi bay bi bëgg ma sant wax loolu. bay fenn. fenn mooy Bakar bi yàlla gën a bañ à part Bokkaane. ngay jiitee parti gis ay xale yoo yar yu ànd ak yow nga bëgg leen a sànq naan dañ ma bëgg a rey pour ñoom ñu tëjal seen giir dund parce que assassinat c' est la perpète wala la peine de mort te peine de mort amatul. assassinat mooy meurtre prémédité parce que boo reyee di tayoo ko meurtre la mais boo préparé sa plan ne damay rey diw yónn ay nit pour ñu rey ko amatoo circonstance atténuante peine de mort la bu dee am na muy la peine capitale bu amul perpète la mooy à vie ñu tëj la kon Bamba Fall li ko Tadol Dieng yéene woon mooy du mas a génn kaso ba muy dee yàlla yéex kooku xam ngeen ni musiba la mais Bamba taxoon a jóg xalifa ko taxoon a jóg mais daa waroon jàpp jàmbaari delloo Barthélémy Dias kaso Bamba kaso pour mën a wër ndombo xalifa Sall ba pare man dama seet benn affaire bu ñu bëri gisul xëy na suma analyse moo grave dama ko analyse ma ne lii bu ci jógee billaay dineen sosal nit jaay ko doole te kenn du yëngu parce que booba émotion ak sentiment nit ñi di demee loolu mooy lan problème bu Yaya Jammeh ak Gambie gouvernement bi jël ay chambre de combat mu ngi fekk réewu jàmbur koo xam ne deful benn déclaration de guerre Sénégal moomoom Gambie réew am indépendance am drapeau am constitution ñu naan ñu ay CDAO ay conseil de sécurité di ñu nax mais moom mu ne attention de gis nga kii bu li jàlle fenn réew yi bu jàlle buñ ko jaayee lu ne kenn ñëpp ànd ci rek Sénégal yi kenn na réew jàmbur la jël jaay ko doole lu ñu suñu yoon. c' est juste raison Gambie kenn yëngu dul Gambie fii di Bax. fii di Bax yaay day dem rajo yi télé yi yaay bi yaay Sénégal. est ce que dañoo beneen réew na président ba dem mais biñ fexee ba mu dem ndax sonaloo na Macky Sall xëy na ñoo xam jubawuñu. xëy na soxna transporteur yi doon contourné dem ay Tambacounda gars yi jiital sentiment ñu na dem alors que élection fu am ci àddina bi yëpp ku nekk xam na ne am na ay voix de recours ñu ne def na recours ñu ne déedéet comme félicité na ba pare na dem félicitation amul benn code électoral bu am code électoral bu ni bu ñu félicité da ngay dem amul félicitation le mot félicitation amul ci benn code électoral ay délai de recours moo am mais bi ñu naxee Sénégal yëpp bu ñëpp ànd ci ah ni ne nama ñëpp nag ba léegi bu ñu sosee ñëpp ànd nalaw dineen nalawal après ñëpp tëj xalifa Sall attention li raam toujours ci ñag bi la jëm doo xam lu tax nit def lii fekk après nga koy xam ndax benn moment dafa injustice ma nekk seul yaay jël ma sa ñaar dërëm ñu naan dama fay xaalis ndax boobu maa ngi leeral Sénégalais yi ah
élection bo amé kat ku né am nga droit dél fama xé néké ben d'accord félicitations ñu né way wax félicitations ba paré dé na ko félicitations am nga droit débré pour mané wa légui est ce que yow droit non lañ jël aussi ni bon ay caisse d'avance inventé affaire khalis bi ay ciép lo xamni depuis Lamine Gueye avant Lamine Gueye fi la nékkone mais ni sentiment lañu démé du jëru xol droit bu sentiment bi démé ba ma ci am nit ñi am sentiment ñepp andal mom ki ay jamm rek ci la wayal bu duggal dat ci waxal mo sa bitiw rew dem na togn togn jabu rew bitiw rew ko xamni président rew bopam la ni jaay ko doone ñepp andi mu xamni ñepp legi nax na len mu ne ko mën na nax ñepp tej Khalifa Sall ëlëk ma dérouler normalement devant ben concurrent togn extérieur togn intérieur mais nit ñi ñoo yéwul dañu nekk nax mais ni ko nax nak moy Khalifa Sall du yaay jamé lolu moy problème bi yaay dañ ko jaay doolé ni ko 0h les opérations militaires vont démarrer à partir de 0h, le commandement militaire a été désigné. C'est le Sénégal qui dirige les troupes. Ouais, nous quand nous avons déclaré que les troupes ne sont pas en train de se faire. Il y a deux ans, il faut être avec moi. Non, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Mais il y a des gens qui ont été en train de se faire. Mais quand nous avons dit que le Sénégal n'a pas été en train de se faire, sos dara sos fis sos na naklen ñep ande ma ci erreur bi ma def mais dana ko def jaay doole sama wa rew ginnaw amna doole meuna jaay doole president bitiw rew mais da dakar dama koy lek bo ba xamul kan moy khalifa Ababakar Sall ben ko sosale tek ko nan satch la ku ñëk déclarer patrimoine lim am ko xam neena ci ko fa la do press na cëri ñëw seet lim am ko nak dama tabax ay immeuble jënd ay parc automobile comme ministre yu daw wuti Macky Sall ku ñu bañe tej kasso ñi sacc ba li buul xam na le di tukel ñëw ay avion ñi mu na leen ay DG ñi mu na leen ay ministre ñoo ñëpp recycler leen nan day japp gor gi nga xamni masul sacc masul def ñu ñaaj jom na ko def ñu bu ko tumal jaay ko Senegal ni jaay won yaay jamme mais yaay jamme Khalifa Sall du mom ndax Khalifa Sall différence bi li day di daal Macky Sall gouvernement bi Khalifa Sall mom la wa Dakar tan Khalifa Sall moy xolu Dakar Khalifa Sall moy yaakaaru Dakar Khalifa Sall moko chef bir Dakar bu ko bañe na ni yewo ji fatik waye fi fi yewo kum ne kum nakari Khalifa moy sa mère e bobu la motax bobu ba legi Dakar gi jax di bax di yengu di yegal ba gay lu nangu do la di beug jay wa Dakar lolo moy différence sen analyse fa lañ fay daro parce que sama gars yi ay ciudé lañ noy jappé yakaru dëkk lëmm le premier magistrat de la capitale du Sénégal ci ay tiaxal ay sos ay jaay doole ça ne passera pas moo tax ma ne leen lii war a def ñëpp dañ ko war a def ku nekk wone sa cofeel sa taxaw Khalifa Sall fa mu nekk ñu naan kenn kenn du ko gis di ko jéem a misèreloo di ko jéem a naqaral ma ni doole man dëgg mais dëgg mooy mujj doole ko téye kaso mais dëgg ba ko génne kaso yóbbu ko fi Sénégal yi bëgg mu dem du ma ko wax yéen ko gën a xam yéen ko bëgg jiital ko topp ko xëy na ba pare de la République loolu mënaam la kon loolu ku ne am nga ci droit am sa ambition réew Sénégal nag dañ ni fu kenn ambition ku am ambition tey nga dee
kubeg fiima toog téyma téyma rey la wala téy nga amal ma waaw ma ne Macky Sall moom Sénégal da ko doon mais da ko jël noonu nag keneen dina ko jël keneen jël ko keneen jël ko ku bëgg laaj da ngay laaj Khalifa Abdou Touré laaj Sénégal jox ko li bëgg loolu laa bëgg bu leer maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen wax ngeen gën a mobiliser mobilisation bi gouvernement bi gis na ko démb gis na ko centenaire bu la marché bi dëgul barki démb noonu bañ démb xool xam ne ñoom lee fi dese bëritul ndax dëgg rek mooy mujj il faut gars yi xam loolu ndax gir yàlla Macky ak gouvernement amal ñu Sénégal jëm kanam merci. Kàccu leen loolu bu baax a baax a baax a baax waa jërëjëf jërëjëf maître El Hadj man de gën naa am fit dinaa tooñ xam naa suma tooñee yaa may layool.